dinaa sawar trop nag tey wax ci Assane parce que xale la boo xamante ni sunu rakk la ñoo ko yar fii ci biir koñ bi mais xam nañ ko bon d'après ci séance boobu mu joué noonu ñun xam nañ Assane bu baax a baax xam nañ Assane Baye Fall la parce que yombul ci artiste muy def ay lu toll ni anniversaire am mu koy def cant Baye Fall kon kooku Baye Fall la mais nag loolu peut-être sketch loolu peut-être rôle comédie bu mu joué la rek mais nekkul dëgg-dëgg Assane boobu noonu bon mu nekk jeune boo xamante ni guerrier la jàmbaar la ni mu mel nii de nature noonu la mel mais sketch boobu noonu ku misé wu ci loolu tamit def nga erreur parce que Assane bi ñu xam ñun bi ñu xam yarandoog moom fii yar ko yarandoog moom fowandoog moom Baye Fall la guerrier la te doon na benn Assane boo xamante ni ba ci football bu ñuy football bu ñu ko gañee sax day mer day saaga amul xale amul mag ñëpp lay saaga kon loolu pour ñun ñu ko xam ñun ñu ko xam nga xam ñoo ko juddul yarulu ko loolu sketch bu mu joué la woon rek te rôle comédien la rek te comédien moom di nga baaxoo sketch di nga baaxoo titre bu nekk. mais peut-être que population sénégalaise yi niñ ko gisee ak niñ ko gisee c'est pas pareil mais loolu moo am ci dëkk mi suñ ko jouéwul ak acteurs yi ak actrices yi bu ñu mënul jouer génnee réalité sénégalaise kon nit ñi nan la ñuy mën a yeewoo ci dëkk bi. benn saa tamit ñun suñu waa dëkk xam nga dañuy bañ loolu mais xëy na moom it da kaa gisee ngir yeete affaire yooyu tamit. xam nga Sénégal dañuy jaawale personnage ak rôle te loolu noonu mën naa ne rôle la kese waaw moom yàlla def na ni mënul nekk góor jigéen ñun daanaka ñun ñoo defandoo lépp mën naa ne nekk góor sax ñoo ko duggandoo waaw moom ku ko xam dëgg moom xam Assane moom xam ne mënul doon loolu quoi waaw. ak Assane ñoo bokk ndey ak baay mën naa wax ne moom li mu doon ci man sax man romb na ay seex di dem te mën naa wax ne ni ma ko xamee kenn xamee ko parce que yéen ku ne umpalewul ne complexité bi am entre deux jumeaux ñëpp ko xam tamit rôle bii mu joué tamit mën nañu wax ne ñun on s'attendait à tout parce que fii Sénégal la boo defee dañuy wax boo deful dañuy wax te lii mën naa wax ne rôle kese la melul noonu tamit ñëpp xam na ne kuy joué théâtre dina am rôle yu ñu lay jox pour nga joué ko soit nga nangu ko soit nga bañ kaa def mën naa wax ne tamit rôle la rek waaw après day jàll quoi mais dans la vraie vie moom melul noonu. man rôle boobu en tant que artiste bu ñu ma ko joxoon ma joué ko parce que munoo ne artiste la ñu jox la rôle nga ne doo ko joué pour man artiste warul mun a am frontière day mel nga nekk sa liggéey ngay ñaw nga nekk tailleur wala dara ñu jox la daamina wala jox la robe nga ne non man du ma ñaw robe wala ñu jox la yére bu sexy nga ne non man du ma ñaw yére bu sexy yére ibaadu rek laay ñaw loolu yaay perdre say clients rek yaay nax sa bopp boo sooboo si dara dañ ciy dem à fond. rôle bi mu interprété dafa am il y en a dafa exister pas plus tard qu'hier maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ne borom ñaari tur yi ñoo si nekk di def lu leen neex mais ñoom defuñu ko parce que dañuy inciter nit ñi ak ñu nekk ay borom ñaari tur non loin de là dañoo jouer la série pour montrer lii dafay am et il faut que ça cesse Assane ku ko xool doo ko xool mukk ba naan kii am na sikk bu ne ci moom kii c'est un vrai Baye Fall kii doo ko xool sax ba di ko yeb daan kii voilà di demander ay questions est-ce qu'il est comme ça ou pas c'est une série et lui c'est un acteur. man bu ma ko gisee loolu laa ko wax ñun xam nañ ni yow góor yàlla nga sa rôle bii nga joué ni nga mel ci biti ak ni nga mel ci rôle bi ça fait deux ñun xam nañ loolu. xam nga gis nañ fi Azula Bo tey dafay zee nga seetaan ko reetaan am na ñoo xamante ne daf leen neex meññeer yi mi def te pourtant nekkul góor jigéen pourtant am na ñoo xamante ne buñ xoolee ci moom dañuy bëgg a def li ñu bëgg a def mais duñ def geste yi muy def donc nekk na loo xamante ne benn temps la boo xamante ne da nga koy def nii rek jouer xam nga bëggal nit ñi génn dem sa yoon mais tamit aussi ñiy seetaan tamit ku nekk nag li nga bëgg a xool gis ko ci lu ñaaw da nga koy gis bu fekkee tamit bëggoo koo nekk doo ko nekk donc ñun amuñu dara luñ ko ciy wax loo xamante ne dañ ko ciy classe vraiment. il devait le jouer il devait le faire et man xam naa ne à 90% s'il a accepté le rôle c'est parce que vice boobu ne ci dëkk bi neexu ko te il a la détermination de vouloir dénoncer cela moo tax mu def ko. mais loolu est-ce que du yàq réputation parce que foo romb gars yi dinañ la xoolee yeneen bët di la classé ak yooyu noonu. non yaay assumer en tant que artiste nit da ngay jouer sax génn nit saaga la ndey c'est que Sénégalais ils ont du mal à comprendre personnalité nit ki ak personnage bu muy incarner ça fait deux